yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV gaaw leen ngeen abonné bës leen cloche bi ngeen doon membre ba faw dara dootu leen umpati ci information générale rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine. La ilaha illallah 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 la ilaha illallah. ñu ngi jottali ay nuyoo yu sell ak ub siyaar ci jëwriñu sëñ Tuubaa ji di Cheikh Modou Mountakha ñu ñaan ci doole Cheikh Ibrahima Fall suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba yéene yi mu am liggéeyal ko sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul liggéeyal ko njabootu sëñ Tuubaa gépp sunu borom kattanal ko ba mu jëf si lu kawe njortam di jottali nuyoo sëriñam di Fall moom sëriñ Modou Mbenda di jëwriñu maam Seera Fall di sa murit boobee nga xam ne dégluwul lu dul jëmmi sëñ Muntaxa xoolul lu dul jëmmi Cheikh Modou Muntaxa xañtuwul lu dul bëgguk Cheikh Modou Muntaxa nee na fam ne woon ma nga fa rek ma nga yeesal ak taalibeem ak di ko feddali fas yéene lu sëñ Tuubaa digle rek mu ànd ak njabootu Seera Fall gépp nu def ko mu yónnee woon nag rakkam yii di ay taalibeem te sëriñ Saliou Fat Saw nekk sa bopp bi mu yónnee woon ko liggéey bi nga xam ne moom la doon taxawu ngir mu ñëw jébbal ko sëriñ bi te xam ne ab liggéeyam la lépp sëñ Muntaxa yaa ko moom sëriñ baa ngi lay ñaanal bu baax xam naa kàdduy sëriñ bi si jëwriñ de sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng mi nga xam ne moom la tànn def ko muy jëwriñam sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng am ngant yebal sëriñ Saliou mi nga xam ne mooy ab taalibeem di rakkam mu ànd ak mbooleem njabootug Seera Fall gi muy buntu kër yi séq kër Seera Fall yëpp ñu teew fi wala seeni ndaw teew fi ñuy jébbale addiye ji mu yebal sëriñ bi xam naa kàddu yi dañ koy jox sëriñ Saliou Fall mu jottali ko waaye ñu ngi ñaan sëriñ bi mu nangul nu ko barkeb Cheikh Ibrahima Fall te lépp rek na doon saw fan bu gudd na doon sag wér na doon kattan na doon tawféex koo xam ne loo naalal sëñ Tuubaa rek yàlla na nga ko àggale ba def si lu kawe sa njortu Mbàkke asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum. sëriñ Saliou nee na asalaamaaleykum. Cheikh Modou Mountakha sëriñ baa ngi lay nuyu. Cheikh Modou Mountakha sëriñ baa ngi lay nuyu. moom njabootug maam Cheikh Ibra gépp. moom njabootug maam Cheikh Ibra Fall gépp. di ko defee nag na mu ko defee woon daaw rek. di ko defee na mu ko defee woon daaw rek. daaw si waxtu wii. dafa mel ne si la nu ñëwoon. jébbale si liggéeyu addiye ji. loolee la defaat ren ji. waxoon sëriñ Cheikh ne na ko dikkal. waaye sëriñ Cheikh am ngànt. ne ko moom mu ànd ak mbooloo mi. ñëw si sëriñ bi. jébbal ko liggéey bi. liggéey bi nag Mbàkke mi ngi nii. dib ab lim. sëriñ bi ne daa ñi mu wut a tudd. lim bi. waaye kayit waa ngi nii. lépp ci biir waaw
nee na waaye kayit waa ngi nii ñu lëm lépp si biir. ndax di joxe addiya. ndax di joxe addiya. di ko tudd. di ko tudd. ku ne di ko dégg. ku ne di ko dégg. day am lu muy nuru. day am lu muy nuru. te loolu warut. te loolu warut. ñun li ñuy joxe. nun li ñuy joxe. dañ ko war a joxe rek. dañ ko war a joxe rek. sëriñ bi rek xam ko. sëriñ bi rek xam ko. ak ki ko jox. ak ki ko jox. waaye yoonu keneen waru cee. waaye yoonu keneen néew si. mbaa ku ko sëriñ bi xamal. mbaa ku ko sëriñ bi xamal. moom mi ko moom. moom mi ko moom. mi ngi lay nuyu nag lu bëree bëri. nee na sëriñ baa ngi lay nuyu lu bëree bëri. di la ñaanal nag. di la ñaanal it. nga yàgg fi lool. nga yàgg fi lool. mu ànd ak wér. te mu ànd ak wér. njabootu Cheikh Ibrahima gépp nag. njabootu Cheikh Fall gépp nag. ñu ngi nii teew. ñu ngi nii teew. amul genn kër gu des. amul genn kër gu des. bu ñëpp ñëwee rek. bu ñëpp ñëwee rek. kër Cheikh Ibrahima gépp ñëw na. kër Cheikh Fall gépp ñëw na. te ñëpp a ngi nii. te ñëpp a ngi nii. buntu kër bu ci ne. buntu kër bu si ne. ka fa mag. ka fa mag. mbaa ka ca topp. mbaa ka sa topp. ñëw na. ñëw na. nii ni la ñu ànde woon. niit la ñu ànde woon. ci liggéey bi. ci liggéey bi. ba liggéey bi mel nii nga bëgg. ba liggéey bi mel nii nga bëgg. kon nag sëriñ bi nee na. kon sëriñ bi nee na. nga dolli koo ñaanal. nga dolli koo ñaanal. ndax fee mu ne day. ndax fee mu ne day. dara bàyyiwu ko fa. dara bàyyiwu ko fa. lu dul sa ndigal. loolu sa ndigal rek. bëgg koo jëfee rek. bëgg koo jëfe rek. bëgg dégg sa ndigal. bëgg a déglu sa ndigal. ba ànd ak waa kër Cheikh Ibrahima ñi. ba ànd ak waa kër Cheikh Fall ñi. jëfal la. jëfal la. ba na nga ko bëggee. ba na nga ko bëggee. mu amee nii. mu amee ni. loolu la sëriñ bi waxoon ni. loolu la sëriñ bi wax ni. nañ ko jottali sëriñ bi. nan ko jottali Cheikh Modou Mountakha. bu ñu demee. bu nu demee. ñii fi ne ñëpp nag. ñii fi ne ñëpp nag. mooy kër gi rek. mooy kër gi rek. ndax benn buntu kër desul. ndax benn buntu kër desul. kon nag ñaanal nu Mbàkke. kon nga ñaanal nu Mbàkke. nu amuk wér. nu amuk wér. te fan yi gudd. te fan wi gudd. ba li ñu la bëgg a defal. ba li nu la bëgg a liggéeyal. ak yéene yi. ak yéene ji. lépp yegg. lépp àgg. noo ngi sàkku ci njabootu Cheikh Ibrahima gii fi ne it. noo ngi sàkku si njabootu Cheikh Fall gi fi neet. dama ko daan waxee rek. na ko sëñ Saliou daa waxee rek. damaa bëgg nu ñaanal sëñ bi. dafa bëgg nu ñaanal sëriñ bi. yéen ñëpp. yéen ñëpp. ngeen tibbee ko ci seeni xol. ngeen tibbee ko ci seeni xol. ñaanal Cheikh Mountakha bi. ñaanal Cheikh Modou Mountakha mii. yàlla bàyyi ko fi. sunu borom bàyyi ko fi. guddoon fanam. guddal aw faram. te wéral ko lool lool lool. te wéral ko lool lool. loolu daal maa ngi koy sàkku ci yéen. loolu daal mi ngi koy sàkku si njaboot gi. waxtu wu du masaan ñëw fii. waxtu wu nu masaa ñëw fii. lii dinaa ko sàkku. nee na lii dana ko sàkku. te yaakaar naa ni bu ngeen ko ñaanee day. te yaakaar naa ni bu nu ko ñaanee. li ngeen bëgg dina am ci sëriñ li nu bëgg danañ ko am si sëriñ mu bi. wér rek te gudd fan. mu wér rek te gudd fan. jërëjëf Mbacke. jërëjëf Mbacke. gaañu nag a ngi nii. nee na gaa yëpp a ngi nii nag. déglu sa ndigal rek. di déglu sa ndigal rek. lee moom yegg na. lee moom àgg na. waaye leneen lañ bëgg. waaye leneen lañ bëgg. sonn nu. sonn nu. tàyyi wunu. dàcc nu. dàcc ñu. noo ngi déglu rek sa noo ngi déglu rek sa ndigal Fall. suba day. boo noon suba rek. soobu leen ci leneen ndigal. soobu leen si leneen ndigal. wallahi asim kon nu soobu ci. wallahi laasim kon nu soobu si. sa ndigal rek lañ bëgg a déglu. sa ndigal rek la ñuy déglu. xam nañ ni mooy sunu njëriñ. ndax xam nañ ni mooy sunu njariñ. jërëjëf Mbacke. jërëjëf Mbacke. ñaanalal donc. jërëjëf Mbacke. waaw sëriñ bi nee mi ngi sant rek sëñ Mountakha waaw. nee na mi ngi sant goo xamante ni gii dañ ci sax dakk rek. nee na ñu sant sëriñ bi. dañ leen di sant sëriñ bi. nee na dañ ñuy sant sëriñ bi. di sant maam Cheikh Ibrahima Fall. ak njabootam gépp. nee na ak cant rek lañ leen amel. nee na nit bu fabee la ko gënal jox la ko. nee na ak cant rek sa des. nee na ak cant dong lañ leen amel. ak ngërëm. ak di leen seere itam. di leen seereel. sunu yeesal gën a yeesal sunu jaayante. ak di leen seereel sunu gën a yeesal sunu jaayante. ci sëriñ bi. yéen a war a jiitu ñi koy seereel. ndax noo war a jiitu si ñin koy seereel. nu nu koy seereel bu baax a baax. yeesal gi ñuy yeesal sunu jaayante. nee na muy seereel yeesal gi ñuy yeesal sunu jaayante. ak feddli gi ñuy feddli sunu laxasaay. nee na ñu ngi koy yeesal. te fas yéene ko ànd ak nun. nee na su xolam sedd na bu baax. nee na xelam it dal na bu baax a baax. nee na njortu leet gën naa rafet bu baax. ngir sunu jëmm yii. nee na sunu jëmm yii tax na njortam gën a rafet bu baax a baax. nee na jërë ngeen jëf. taxawaay bi xam nga lu ci dolli loolu ak cant rek.
waaw sëriñ bi ne daanaka jëmmi taxawaay bi xamul lu mu si dolli lu dul ak cant rek Mbàkke ak gën a yeesal suñu jaayante rek gën a feddali suñu laxasaay rek fas yéene koo gën a ànd ak nun rek loolu rek a fi ne Mbàkke alhamdulilah Mbàkke jërëjëf Mbàkke nee na ñu ngi ñaan rek nee na gannaaw suñu borom mooy def mooy dindi gën noo gàttandu ak tawféexam ak tawféexu sëriñ bi nee na loolu rek mooy ñaan gi gën noo gàttandu ak tawféexu sëriñ bi sunu lépp biir ak biti sunu lépp tey ak ëllëg nee na loolu rek mooy ñaan gi jërëjëf Mbàkke da nga fi yàgg lool te wér nee na mi ngi nuy bëgge rek nee na dinu wettalikoo rek nee na loolu rek mooy digganteem ak nun nee na waxtu wu ne mi ngi nuy bëgge nee na waxtu wu ne mi ngi nuy wettalikoo si li nuy wut te mënuñu koo ñàkk nee na mi ngi nu si wettalikoo di gën a ñaan rek ngartanuk sëriñ bi nanu sëriñ bi gàttandu amin te mu gàttandul nu boppam te wommatal nu boppam waaw sëriñ bi gàttandul nu boppam te wommatal nu boppam sëriñ bi nee na jërë ngeen jëf waaw nga yàgg fi lool te wér yàgg nee na sant na bu baax Mbàkke waaw noo gën a sant nee na xolam sedd na guy alaay Mbàkke noo gën a sant nga xam ne suñu yaakaar tey ëllëg dara génnu si sëñ Tuubaa nee na liggéey bii nu wees it nee na doy na firnde si lépp lu jëm si ak defar jëm si ab liggéey doy na firnde sëkk nee na bétul kenn sax waaye nag day yeesal day bégloo tey dolli yaakaar alhamdulilah La ilaha illallah La ilaha illallah jërëjëf na ñëpp tàllal loxoy sëriñ baa ngi ñaan La ilaha amin illallah amin amin La ilaha amin illallah amin amin La ilaha illallah amin amin La ilaha illallah amin amin La ilaha illallah amin La ilaha illallah yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV gaaw leen gaaw ngeen abonné bës leen cloche bi ngeen doon membre ba faw dara dootu leen umpati ci information générale rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine